rahmatullah mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziar sama vidéo bi nag dama koy jagleel ñaar mooy waa PDS ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wooyee candidat recalé mooy ñi nga xamante ne dañ leen recalé ci parrainage bi fi may njëkkee mooy PDS dama dégg ñu ne ñoom dañuy génn résister dañuy xeex lan la ñuy résister lan la ñuy xeex ñaareel bi ñuy wax ne dañ leen a seetaan ci seen combat pourquoi duñ leen seetaan ci seen combat ak fi ngeen jaar ak ñun 2022 ci élection législative ñu jàppale leen ba ngeen am ay député ngeen dem ensemble dem di complot ak Macky Sall bépp loi boo xamante ne Macky Sall bëgg na ko fa jaarale yéen waa PDS yéen ay njëkk a voté lool bañ nañ ko ba député APR yi bu ci kenn di absent day dénk procuration waa PDS bu ñu defee discours ba pare waa APR ñoo leen di tàcc te pourtant Yewwi Askan Wi notamment président Ousmane Sonko moom moo leen fexe porter leen ba ngeen am ay député ensemble parce que bu dutoon président Ousmane Sonko li ngeen am ci député du ngeen ko am ci député parce que sénégalais yi pare woon nañ ci yéen parce que seeni complot ak seeni deal ñaareel bi mooy 2019 li ñu dal yépp ñun sénégalais yi Abdoulaye Wade moo ñu ko teg parce que 2019 bi mu ñëwee xam ne Karim Wade mënul bokk bu fekkoon dafa joxe woon consigne de vote kon yaakaar naa ne tey li ñu dund duñ ko dund kon Macky Sall du gagné élection yi premier tour bu fekkee sax gagné na ko parce que man gëmuma ne Macky Sall 2019 dafa gagné élection yi man gëmuma ko mais ak lu mën di xew wax na ne gagné na donc mi ngi gouverner kon Abdoulaye Wade tey yow bu fekkee tey da nga yaakaar ne yow sa doom kese moom mooy sénégalais sa doom kese moo war a jiite réew mi yaa ngi nax sa bopp mag nga nag respecté nañ la am nañ ci yow cofeel mais da nga war a xam ne sa temps dafa weesu temps PDS dafa weesu PDS sénégalais yi dañ ko féetale côté comme ni ñu def PS jàpp leen ne résistance bi ngeen wax di ngeen ci wét kenn du leen ci jàppale kenn du wàcc ci mbedd mi di leen jàppale bu fekkee da ngeen di xeex dem leen ngeen xeex ay cause yu noble nekkoon na fi sénégalais yi di ko xeex mosoo ci dégg waa PDS ñoom ñëpp dañu noppi parce que lan arrangé na leen tey dem nañ ba arrangé wu leen ngeen bëgg a ñëw ne sénégalais yi nañ leen jàppale ci seen ab xeex kenn du leen jàppale ci seen ab xeex Karim Wade mënul nekk français ba pare nekk sénégalais te mënul nekk xatar toog fa ba mu neex ko ñëw bëgg a taxaw ne daf ñuy jiite loolu mënul nekk bu yeboo ngeen wéet ci seen ab xeex kenn du leen fi xeexle ñaareel bi mooy candidat yi nga xamante ne dañ leen a recalé dafa am ñaar rek ñoo xamante ne dañ ma ci marqué kenn ki moom franchement bu sàgganul cofeel gi sénégalais yi amoon ci moom akas néew dinañ ko dindi mooy docteur Abdourahmane Diouf sénégalais yi ñu bëri mooy ñi ànd ak yow ñu àndut ak yow dañu am ci yow naweel dañu am ci yow cofeel parce que nit ku am xam-xam nga te dañu jàpp ne nit ku dëggu nga mais yaa ngi bëgg a ñàkk ba pare ñànk bërki démb taxaw nga fii di alerter Bassirou Diomaye Faye naan mi ngi ci danger xol nga doon waxee rek mais Bassirou mësul nekk ci danger loolu yëpp ñu jël teg fële tey jii nee ngeen 17h da ngeen di dem gisi Macky Sall mais yéen a ngi weddi seen bopp yéen a doon taxaw di wax ne Macky Sall na génne loxoom ci justice Macky Sall na génne loxoom ci processus électoral bi tey bu ngeen wëlbatikoo dem ci Macky Sall di ko ñaani njëkk wala di wax mais yéen yi ban façon doomu aadama ngeen élection yi 2024 bii ñu ko jàpp le 25 février du passé benn bis parce que tey fi mu ne buñ ko bëggee randal 2025 février 2025 rek lañ koy mën a defaat xalaatuñ ci àdduna at toogaat at di jàkkaarloog Macky Sall ci réew mi xalaatuñ ko bu yeboo ngeen def ko ci seen xel complot bu ngeen di man di defi jàpp leen ne sénégalais yi ñoo ngi toog di leen xaar te nag sénégalais yi dootuñu leen nawlooti bis bu ngeen demee ba li ngeen bëgg ngeen def ko sénégalais yi duñu leen nawlooti mukk ci àdduna te nag seen jëmmi bopp yi Sénégal moo ko sut ngir yàlla fexe leen di wàcce seen bopp ci kanamu Sénégal bañ di yéegal seen bopp ci kanamu Sénégal parce que yéen ñëpp nag ak nu ngeen man di mel Sénégal moo leen féete kaw kon dee leen jiital Sénégal di jiital askanu Sénégal bu ngeen jiitalee Sénégal coono bi sénégalais yi sonn fi mu nekk nii yaakaar naa ne du ngeen xalaat benn bis ñu di ko yokkaat ci élection yi ñaareel bi Mimi Touré yow fàttewuñ li nga ñu fi def bi nga nekkee ak Macky Sall ba keroog ngi fay jóge façon métit bu ne yow tamit teg nga ñu ko
mais keroog bi ñu la tegee injustice sénégalais yi ñoom ñëpp ñi la bëggoon ak ñi la bañoon ñi àndoon ak yow ak ñi àndoon yow ñëpp dañu taxaw xeex la injustice boobu wax ne injustice ak fu mu mën di jóge d'accorduñ ci sénégalais yi accepté waat la rawatina militant wu Pastef yi ak sympathisant Pastef yi parce que gis nañ li nga fi kàddu yi nga fi jokkale ak président Ousmane Sonko mais yooyu yëpp dañ ko fàtte parce que benn jigéen nga ñaar mooy dañ la teg injustice ñett mooy da nga doon xeex injustice ba tax ñu teg la injustice kon nga la cofeel gi sénégalais yi di commencé di am ci yow bul ko wàcc mukk ci àdduna sa jëmmi bopp ji bu mu la jaral mukk nga dem di jàkkaarloog Macky Sall di ko demander dara ci àdduna ngir yàlla dañ la koy ñaan man day wax dëgg yàlla ku ne ma woon dinaa toog di tudd sa tur ma ne la non non mais nag ak lu mu metti jigéen nga te gis nañ ne yaa ngi doon xeex injustice bu la dara jaral ci àdduna bu la sa jëmmi bopp yi jaral mukk ci àdduna ngay dem di jaay sa kaddu parce que am na loo xamante ne boo ko defee jaay sa kaddu la am na ñoo xamante ne amuñu avenir ci Sénégal ñoom dañuy altoppe rek bari na ci ay candidats recalés yoo xamante ne amuñu avenir Sénégal dañuy altoppe rek léegi ñoom fu ñu amee occasion pour la ngaamu dañ koy def ñooñu bu ñu leen dugal ci loolu tata Mimi comme niñ koy waxee sénégalais yi am nañ fu ñu la teg ngalla bul wàcc loolu yow yaak docteur Abdourahmane Diouf ñi ci des nag lijjantiwuma leen xamuma leen sama yoon nekkul ci ñoom mais yéen ñaar ñii sénégalais yi dafa am bët bu ñu leen di xoolee ngalla bu leen wàcc loolu élection yi nag dama yaakaar ne képp kuy bëgg ñu randal ko loolu mooy da nga bëgg président Ousmane fee mu nekk mu toog fa mais da nga bëgg détenu politique yi nga xamante ne dañ leen a jàpp ci lu dul yoon ñu continuer di fa toog te yaakaar naa ñun sénégalais yi duñ ko nangu élection yi day am incha allah amul randal amul puus amul dara luy mën a tee élection yi di am te bis bu ngeen taxawee nag pour ne élection yi di am keroog nag ngeen di jàkkaarloog sénégalais yi dëgg parce que nag souffrance bi ñu dund nii xalaatatuñ koo dund salaamaaleykum wa rahmatullah. bon gars yi nuyu naa leen ziar ñëpp donc xam naa ni ñu bëri yëg nañ ko mooy Macky dafa bind collectif des recalés ci élection yi dañ bindoon Macky Sall lettre yàggul dara pour Macky Sall wax ci processus bi ni conseil constitutionnel yore affaire yi ni mu ko doxalee que ni jaarul yoon et tout bind ko lettre pour Macky intervenirul tontuwu leen ba conseil constitutionnel génnee ñu war a bokk ci élection yi Macky bind leen wax leen ni convoqué leen pour recevoir leen le 24 au palais maanaam collectif opposition bi ñooñu nga xam ne ñooy recalé yi Macky Sall ni pare na pour recevoir leen le 24. bi mu ko waxee tey Mimi Touré moo njëkk a tontu bu saf sàpp na man Mimi dama ko bëgg quoi man dama ko bëgg ndax pànk Mimi tontu na ko ni ko nag bu réew dem na këng bëre rek instant yi amul jotu moom du dem talul dem di wuyu ji Macky Sall. loolu boo gisee dama jàpp ni am na ñoo xamante ni Papa wax na ko am na ñoom te ñu ngi manœuvre yu méttee pour ñu reporter élection yi parce que en fait gars yi parewuñu gis nga élection voté Sénégal bu fekkonte ni boo laajtee certificat certificat médical dañuy reporter élection yi Macky day laaj certificat médical ndax candidat am parewul loolu leer na ko nañ ci loolu damay profité rek di wax patriote yi bàyyi leen di jël photo Diomaye Faye di ko taqale ak bu Amadou Ba yeneen koy may visibilité boo xam te ni amu ko Amadou Ba toog na Macky Sall toog ab ba taxaw daal ni Macky Sall boo demee nga ni Amadou Ba te Amadou Ba ngi toog nit ñi xamuñu ko donc yeneen ko may visibilité boo xam te ni xamu leen même bu dee pour saboter pour tooñ bu leen ko di def leen seen promotion candidat te ngeen fàttee Amadou Ba fa ndax nit ñi xamuñu ko ci loolu Mimi Touré bañ na man damay wax rek opposition Macky Sall benn yitte la am xam na ni dynamique bii nii mënu cee génn lu mu mën ba tas opposition bi lay def gis nga lii daf may fàttali en élection yi 2007 Idriss Seck ba mu toll ci yenn niveau bi Macky Sall woo ko Abdoulaye woo ko recevoir ko Idriss Seck ci la chuté yàqu Macky Sall bi mu toll nii jege ko politicien bu bëgg a am mucc gu rafet bu bëgg a am dara ci 2000 élection yi di ñëw da nga koy sori Macky Sall jarta jege ku ko jege yàqu instant bii nii Macky Sall ku ko jege yàqu ku bëgg a dara am dara ci élection yi di nga ko moytu moo tax Mimi Touré elle a compris moom moo njëkk a bind bañ ni moom demul jegewu ko wuy jiwul te xam naa ni ñeneen ñi dinañ doxale noonu li ma leen di ñaan rek mooy am ngeen occasion dans 2 mois waa ji abal ñu définitivement donc amul dara lu jar dem di toog ak Macky Sall ku ko jege yàqu parce que moo wax ma seen wax pour dem ci ay daje yi nii ak lu xalaatu ko parce que ñoom bi ñu bindee courrier boobu noonu Macky Sall
Sonko dafa bind lettre génn ci ba set wane ni moom bokk ci bindul signé wu donc ñoom seen ay wax moom waxuma ko ni que ni ñoom nañ dem xel xalaatu ko sax Mimi Touré aussi wane na boppam ñeneen nañu wane seen bopp wan ko ni ñoom ñëwuñu ñëwaalewuñu. fi mu toll nii jeex na bëri rek moo ci des il faut.